mbokk yi ñu ngi kenn koo xam ne nag témoin la moom nag fekkee na li nga xam ne mooy accident bi nu mu demee tey nag ñu ñëwoon pour moom nag mu andil ñu ci ay leeral ak ay témoignage. asalaamaaleykum Pape mu ngi lay nuyu. waaleykum salaam. man Amadou Sène laa tudd. waaw. tey nag ñu ñëwoon jël ay témoignage si li nga xam ne nag moom mooy accident bi nga xam ne am na fi diggante jeudi mim nan la demee. mi ne day soxna si yéema lool waxuma accident ba jëm boppam waaye nettali ko rek sax dafa metti ndax ñun dañoo fekkee man je suis en 3e position solo mu daal tali bi waaye keroog alxames boobu nekk na journée boo xam ne duñ ko gaaw fàtte mukk ndax xale bi dafa wàcc école bay war a ñibbi nit ñi am di ko doon jël si sax dafa ñoon pour jël si ko juste ba bu mu si tali bi ci la choc bi am muy choc bu métti waay métti na lool sur le champ la décédé benn camion vidange xale bi dafa daaw rek camion mu yegsi rek jël ko waaw mu mel lu métti lool. waaw bu ma doon daw lu bari xam nga camion rek gis nga fi ay oto yu mag rek gis nga ko comme bii nii ay oto yu mag rek ñoo fa yàq te tali bi dafa xat fii nii am na jamono sax ñun bind nañu suñu délégué de quartier bind na Ageroute pour vraiment ñu yokk doo daan parce que benn doo daan kii bi kese moo fi nekk waaw benn bi sori na lool ñun sax defoon nañ benn doo daan mooy buubu yu mag yooyu benn fële ak benn fële ci kanam mais xam nga yooyu moom du yàgg dafay gaaw a yàqu te fii école la ñoo bëri ñeenti école la nga fi bu muy di jotee fii li fi ne ci ay élèves kenn xamul nu mu toll te oto yi moom dañu daaw ndànk des fois dañ leen ñaan sax duñu la may waaye loolu daal si soxna si ñu ngi ko dund fii ci koñ bu baax a baax. c'est la première fois li ni mel am fi. déedéet yu bari na lu mu fay am ba lu mu fay am lool fële am na benn xale boo xam ne aussi élève la woon aussi benn am na accident ba ay tànk yëpp damm yàggul dara une semaine ba léegi amee avant li daam am na benn moto boo xam ne fii dafay encore benn xale lu mu fay am bëri na lool wax dëgg yàlla. si loolu nag yéen li ngeen xam ne moom ngeen bëgg mooy doodaan maanaam ñu defal leen doodaan si li nga xam ne nag moom mooy télé bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy chauffeur tamit ñu daw naan. waaw wax dëgg yàlla daal suñu sañoon daal Ageroute dimbali ñu ngir yàlla suñu délégué bind na ko relance waat na ko démb aussi ñu ngi doon waxtaan ak pour ñu relance waat Ageroute pour vraiment ñu yokkal ñu doodaan yi parce que fii dafa bëri ay école te xale yi vraiment nañu te oto yi aussi nañu dimbale ngir yàlla di daw ndànk fii agglomération la nañu daw ndànk ngir yàlla dañu sóoraale xale yi waaw loolu daa bëgg nañ ko wax dëgg ci li ñu ci dimbali. dañoo dégg la plupart yéen bis yi bokk na si lu leen sonal ay bis bokk na si lu leen sonal. bis yi moom wax dëgg yàlla suñu nattu la gis nga keroog accident bi amee naa jox benn exemple keroog ba accident bi amee rek ñëpp nga taxaw bis 73 bi dafa ñëw rek forcé ba gendarme ba mujj jël permis fii moom wax dëgg yàlla maa de doo daal bi nga gis nii dañu sax njëkkante fii doo daal kenn du ci doublé waaye da ngay gis sax ñu doublé dafi di njëkkante bis boobu sonal nañu lool vraiment sonal nañu bu ñu sañoo ñoom tamit vraiment ñu ànd ak yar ànd ak tegin vraiment di daw ndànk waaw. mais est-ce que am na contrôle bu war ci diggante Safco Niakoulrab Niaga. am na benn contrôle routier bu nekk fii ci booru stade bu bees bi avant nga do yegg Niakoulrab am na beneen aussi ba nekk fa dafa yegg Kër Masar arrêt Sall ñaar contrôle yooyu daal am na fi. waaw ñoo fa dem mais fii moom fi jéeg bi vraiment jéeg bi ko tool jéegi wu fi waaw. yéen aussi ñooy wax ñi nga xam ne ñooy parents d'élèves yi nga xam ne ñoom seen doom ñooy jàngi ci école yi. voilà très bien c'est très important question boobu saw naa ci répondre trop bu ñu sañoon aussi parents d'élèves yi ñu jël seen responsabilité aussi bañ di bàyyi xale yi ñu dem wala ñu ñib si parents d'élèves yi boo ñu xëyee nañu yóbbu seen école seen doom école ba xale yi wàccee aussi nañ leen jël si jégle leen tali bi. waaye xale bu ndaw bu am 7 ans wala 8 ans nga bàyyi ko oto tali bi dafa bëri ay oto te dafa xat vraiment parents d'élèves aussi nañu jël seen matuwaay par rapport à ça vraiment ñu yóbbu élèves yi di leen jël si waat waaw. ci loolu nag lan mooy nekk sa kàddu bu mujj. waaw sama kàddu boobu daal mooy ñun ci suñu bopp jël nañ décision pour vraiment def le porte à porte pour sensibiliser parents d'élèves yi pour que vraiment ñu jël matuwaay ci xale yi di leen yóbbu ak di leen indi sama kàddu yu mucc ko benn aussi dem na ci wax dëgg yàlla Ageroute nañu dimbale ngir yàlla yokk ñu doo daal yi. te aussi bus yi aussi vraiment nañu daw ndànk fii dafa bëri ay école dafa élèves dañoo bëri midi voilà. waaw tali ba dafa xat waaw. waaw jërëjëf soxna jërëjëf.